أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si neen pour fas yéene jokku ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaam comme ni ñu ko doon defee ci ajuma yi weesu. yonent yàlla Muusa alayhi salaam ñu ngi yemoon ci bi mu jàmmarloog Firawun, taxaw ñu def benn dialogue bu am solo ba ci biir waxtaan wa Firawna am na lu mu laaj yonent yàlla Muusa, te moo di indil ma lu ma yéem. yonent yàlla Muusa sànni yatam wa mu nekk jaan jooju yéemoon na Firawna ba tax mu mobiliser ay njabootam yépp ne leen dem leen ngeen wutal ma ay jibarkat yu mën jibar, ndax Muusa dem na ci biti jàng ak njibar ba ñëw pour bëgg maa jommal. ba ñu joxante woon benn bis, mu di bis bu siiw di yawmu zina, ñu koy tuddee itam an Nayruuz, muy bis bi njëkk ci at mi. yeneen bis ba sax bisu samedi la. jële neen ci Saïd ibnu Jubayr, mu jële ci Abdullah ibnu Abbas, mu ne bis ba bisu tam xarit la. nee na te itam mu nga dëppoog bisu samedi. nee na moo di bis bi njëkk ci at ma. nee na ñu koy wax nag yawmu Nayruuz. nee na seen bisu feet la. nee na nit ñi dañ ci daan daje nag di jóge ci gox bu nekk. nee na daje ba nag mu nga amee woon ca Iskandar, ci al Iskandariya ca Égypte. nee na fa la daje ba amee woon. mu nekk nag daje bu rëy, daje boo xamante ni mbooloo ma bari na lool, ndax Firawna daf ci takku woon wax ne daal na ñëpp ñëw fekkee ci jongante bi, ndax Muusa daf may jaayuk njibar. ñu ne Firawna dajale na lu tolloog 2,000 jibarkat. jibarkat bu ci nekk rek njuuma nga ci wàllu njibar, mën nga ko mën gu jéggi dayo. ñoom ñëpp ñu daal di ñëw ci bis boobu. waaye yonent yàlla Muusa alayhi salaam bi mu ñëwee fekk mbooloo maa ngi fees dell. Firawna ñu ngi ko defaral benn turbine bu rëy, mu nekk ca kaw, foo sànni mbàtt mu tag ndax nit ñu bari. yàlla dogal yonent yàlla Muusa dugg si ak caractère ba, ànd ak Haarun. bi mu dugg see ba agsi ci jibarkat yi daf leen yuux ne leen yàlla ngeen toskare, yàlla ngeen toskare yéen jibarkat yi, waaye na ngeen xam ne tey ku àndut ak yàlla da nga perte. noonu jibarkat yi daal di jóg, daal di songu Firawna ne ko a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. ñu ne ko ndax dang ñu defal ndàmpaay lu rëy su fekkente ne gañe nanu Muusa. Firawna ne leen danaa leen boole ci samay ministre, te ngeen bokk ci ñi may gën a jege su fekkente ne yéen a gañe yonent yàlla Muusa. danaa leen boole ci mbooloo mi may gën a jege. ñoom ñëpp ñu daal di kontaan, kenn ku ci nekk daal di xool sa morom ree. kenn ku ci nekk yaa ngi yor buum nag, yor yet, comme ni yonent yàlla Muusa yore yet. waaye foofu la nga fay gis moo di cëru yàlla léeg-léeg day xaw a niroog cëru seytaane, ba boo xàmmeewul rek mën nga leen boole.
waaye su la yàlla dimbalee may la imaan may la itam ak ràññee da nga dem ba da nga xàmmee ku ànd ak seytaane ak ku ànd ak yàlla. Moussa yet la yor waaye ñoom itam yet la nu yor boole nañ ci sax buum. bi nga xamante ni taxaw neen jàmmaarloo mbooloo mépp taxaw di seetaan qaalu ya Moussa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. jibarkat yi ne ko yow Moussa ndax yow yaay njëkk a sànni wala ñun ñooy njëkk a sànni. qaala bal alqu. Moussa ne leen sànni leen njëkk leen a sànni. ñoom jibarkat yi kenn ku ci nekk daal di téye buum ga nga yor wala yet ga nga yor te toll nañ ci juróom-ñaari junni jibarkat am na sax ñu ne ëpp nañu ko. kenn ku ci nekk wax ne bi izzati firawn inna la nahnu alxaalibin. nee na ñu ngi sukkandiku ci dooley firawna ak kattanam ak darajaam. ñu ngi sukkandiku ci doole ju màgg jooju pour fas yéene gañe tey yonent yàlla Moussa. kenn ku ci nekk daal di sànni yet wa nga yoroon ak buum nga nga yoroon. ñu nekk ay jaan yu rëy bari lool di yéegante di wàccante nit ñépp attu ndax jaan yu bari. danga ci gis sax jaan ju mel ni ceebi léeg-léeg nga gis bu naaw dali fële. ba loola defoon na ak tiit ci yonent yàlla Moussa ndax yàlla wax na ni fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayalu ilayhi min sixrihim annaha tasaa. yàlla nee na seen buum ya ak seen yet ya nee na ci bëtu yonent yàlla Moussa dafa mel ni ay jaan yuy dox waaye man yàlla xam naa ne ay yeti kese la dañu jibar bëtu nit ñi rek ba nit ñi di ko gisee jaan waaye ay yeti kese la ak i buum. yàlla nee na yëg naa ci xolu yonent yàlla Moussa ne tiit na fa awjasa fi nafsihi xiifatam Moussa. waaye yàlla ne qulna la taxaf innaka anta al aala. yàlla dee yonent yàlla Moussa ne ko bu ragal yi ay yet la rek ak i buum sa bët yi rek la nu jibar nga koy gisee jaan waaye ay yet la de ak i buum kon bu ragal te itam yow yaa leen di gañe. buñ doon ay jaan dëgg sax yaa leen di gañe rawatina ñu nekk ay buum ak i yet. yàlla ne ko wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau innama sanau kaydu saaxirin wala yuflixu saaxiru xaytu ata. yàlla ne ko sànnil yet wi nekk ci sa loxo ndeyjoor. kon nga dégg ci ne yonent yàlla Moussa yet wa ci loxo ndeyjooram la ko daan téye. yet wu laab la yet wu sell la. mu ne ko boo ko sànnee dana wan lépp loo xamante ni defoon nañ ko ci ak njabar moo xam buum la gu ñu sànni wala yet jaan yi nga fi gis yépp dana leen wan. nee na te lii ñu def nekk lu dul pexem njabar rek du dara néegu jargoñ la rek ci biir néeg boo ci lonk sa baaraam mu lay topp. waaw ak njabar la te njabar moom tegewul fenn te maa ngi lay yëgal ne ab jibarkat du dugg àjjana mukk du texe mukk. kon jibarkat yi nañu bàyyi seen bopp xel képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo ak njabar yàlla nee na doo texe. laa yuflixu saaxiru xaytu ata. yonent yàlla Moussa daal di sànni yatam wa waaye ba mu ko sànnee rëy na rëyaay bu ëpp sax ba mu rëyee woon ca pale Firawna. daal di ubbi gémmiñ gi bi mu ko ubbee gémmiñ gi dafa mel ni acier fu jaanu jibar nekkoon rek gémmiñ làmmiñ wa xëcc na ko jaan yi di dugg benn par benn ba jaan yépp jeex. nit ñaa ngay daw di buuxante di raj-rajloo di mbëkkante ba wax ne sax am nañu ca faatu ndax bay melokaanu jaan bi yonent yàlla Moussa sànni melokaan wa moo jéggi dayo mu lekk la fa nekkoon ci jaan yépp ba dara destu fa. jibarkat yépp daal di jaaxle xool ba ñu dalee def ak njibar ak lañ ca def ci ay kéemaan yépp gis nañ tey koo xamante ni yéem na leen ci wàllu njibar ba pare gën leen a féete ndaw. ñoom nag ñu daal di jaaxle ba ñu jaaxlee nag
dañu daal di delluwaat rek ci seen borom xam ne am na ku leen mën tey te itam lii nga xamante ni moo ànd ak yonent yàlla Muusa du ak njibar. ñoom ñu ne lii de bu doon ak njibar la kon du lekk suñu jaan yi, kon day nekk jaan rek ni ñoom di buuxante ci ñoom ci seen biir, waaye ñun gisatuñu fi yet gisatuñ fi buum, lañu sànni woon yépp lekk na ko. kii daal du ab jibarkat, kii ku yàlla yónni la. moo tax alquran wax ni fa ulqiya saxaratu sujjadan qaalu amanna bi rabbi haaruna wa muusa. nee na jibarkat yépp daal ni groupe ci suuf daal di jébbalu ci yonent yàlla Muusa ni gëm nañu tey gëm gu wér gu amul benn naafeq, gëm nañu ne yàlla ji yónni yonent yàlla Muusa yónni yonent yàlla Haarun benn yàlla rek la te amul benn yàlla bu mel ni moom. loolu nag daal di def kersa ci Firawna, def itam ak mer ak rëy ci Firawna daal di jóg buur wut si leen ñëw ba tiim jibarkat yi ne leen amantum lahu qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi juduuci an-naxli wala ta'lamunna ayuna ashaddu adaban wa abqa. Firawna ne leen da ngeen di gëm yonent yàlla Muusa te joxuma leen ci ndigal, man ku ngeen di gëm maa leen ci war a jox ndigal. waaye nag yëg naa ne mooy seen sëriñ bi leen jàngal ak njibar, moo leen jàngal njibar ba pare ngeen kompaloo ñëw fii pour daaneel sama nguur. waaye tey nag danaa leen mbugal moo xamante ni kenn mësu koo mbugal nit ci kaw suuf. mu ne danaa dagg seen tànk yi dagg seen loxo yi, te bu ma koy def dama koy jaawatle. su ma daggee loxo ndeyjoor dagg tànku càmmoñ, su ma daggee tànku càmmoñ dagg loxo ndeyjoor. mbugal leen mbugal moo xamante ni jéggi na dayo. xam nga alquran dafa wax ne wala usallibannakum fi juzu'i naxli, dañ ne fii boobu bi maanaa ala la. waaw bi maanaa ala la, maanaam danaa leen pendre ala juzu'i naxli. mais li tax alquran utilisé fii juzu'i naxli pour wane yéene bu bon ak rey ba ak mbugal mu metti mi leen Firawna yéene, moo tax mu jëfandikoo fi xarafu fii. mu téye leen pour jéem leen a mbugal mu metti moom. waaye am na lu jibarkat yi wax ak moom. jibarkat yi dañ ne ko qaalu lan nu'thiraka ala ma jaa'ana min albayinat walladi fatarana faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayatu addunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu xayrun wa abqa innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yaxya wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatu al-ula jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. jibarkat yi ne Firawun ñun de duñu jënde yàlla mukk leneen, te lay yu leer yii nga xamante ni yonent yàlla Muusa indi na ko muy ay lay yu leer nañ ci luy wane ne yàlla rekk a yàlla. nee na loolu mbugal mu metti du tax ñu saalit ba bakku, jox ñu itam ci àdduna lu ne du tax itam ñu saalit ba bakku. ñun dal gëm nañu yàlla te dootuñu deltu ginnaaw. ñu ni ko nag gannaaw a ngi nii jëlal yàlla jox la lu la neex defal, ndax àdduna bii dafay jeex rek du mujj fenn, suñu deewul fii rek deewaat feneen. kon daal gëm nañu yàlla te fas yéene wu ñoo deltu gannaaw, loo xam nag defal. ñun gëm nañu suñu boroom pour mu jéggal ñu suñu njuumte yu njëkk yi ak njibar kii nga xam ne yaa ñu ci forcé ba ñu jàmmaarloog nitu yàlla di jonganteeg moom ci wàllu njibar, te xamuñu dara mënuñu dara lu dul ak caay-caay rek lañ doon utiliser di ci nax nit ñi. waaye nag maa ngi lay yëgal ne yàlla moo gën te mooy des, ëllëg boo ñu reyee itam danga ñu fekki. te maa ngi lay yëgal yow Firawna, ñu ngi lay yëgal ne képp koo xamante ni
wuy ji nga sa boroom te jamono bi nga koy wuy ji fekkoon la nga doon def lu bon gëmuloo ko nee na boo demee itam dana la dëkkal safaraw jahannama nee na te boo fa dëkkee itam doo dee waaw da ngay dund ba faw dëkk ci safaraw jahannama nag nekk faak sa ruux kooku mbugal mu metti la mu ne nag képp koo xamante ni wuy ji nga sa boroom te ba nga koy wuy ji booba yaa ngi ànd ak xol bu sell bu laab te ànd ak ngëm te fekkoon la ngay jëf lu baax nee na ñooñu ëllëg ñooy dugg àjjana te ñoo fay am daraja yu kawe nee na àjjana yu neex yoo xamante ni dex yaa ngay daw ca suufu étage nee na te fa la ñuy dëkk sax fa ba faw nee na àjjana jooju nag mooy payu képp koo xamante ni sellal nga jëm ci sa borom. Firawna ne waaw bu yeboo waaye daal danaa leen rey yéen ñépp. ci la jëlee nag jibarkat yi kenn ku ci nekk mu dagg sa loxo dagg sa tànk duma la duma yu metti ba yàlla jël sa bakkan waaye bi nga xamante ni nekk nañ ci mbugal mu metti mi di ko def nit ñi am na benn waay bu ñëw Xasqiil yéen ñëpp xam ngeen ko moo doon ki nga xamante ni moo defaroon kees ga ñu dugaloon yonent yàlla Muusa ba muy nekk liir te ba yonent yàlla Muusa rayee liir ba rayee waaja moom moo ko digal ne ko dawal ndax nit ñaa ngi lay seet buñ la jàppee daneen la rey te waxoon ne moom mësta gëm Firawna ndax moom yonent yàlla Ibrahima la gëmoon ak diineem ca la jàppoon dafa àndoon ak Firawna rek nëbb ngëmam moom la yàlla di signaler fii ne am na benn waay ju baax joo xamante ni mu nga bokkoon ca waa kër Firawna ya doon liggéey ca pale ba moom de lii la wax wa qaala rajulun muminun min ali firawn yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum baadu alladi yacidukum inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadab mu ne leen ndax da ngeen di rey nit boo xamante ni dafa reconnaître ne yàlla moo ko bind moo ko moom ndax loolu daneen ci rey nit te itam ki ko wax indil leen ay lay yu leer nañ jële ko ci boroomam fentu ko lu dul boroomam moo ko yónni mu ñëw wax ko te itam bu dee ay fen nee na mu dem ak ay fenam su dee dëgg la itam li mu leen dig yépp ci biir dëgg gi da ngeen ko am te moo di teraanga yi nga xamante ni yàlla dana ko xarool ñi nga xamante ni gëm leen ko ëllëg te maa ngi leen di yëgal ne yàlla du ànd ak mukk képp koo xamante ni yàqkat nga ba pare nekk fenkat te kat kii ma gis nitu yàlla la ku baax la man di gëm naa ko ànd ak moom kooku la ñuy wax Xasqiil waaye kooku soxnaam sa moom itam moo daan lët doomi Firawna yi ñu ko daan tuddee machitatu banaati Firawn wala ñu tuddee ko machitatu ali Firawn moo leen daan peñe di leen lët moom soxnay Xasqiil mi ñu ne kaanat mumina min imaa illahi salihat illa annaha kaanat maa banaati Firawna taxdumuhunna wa kaana min qissatiha ma axbarana bihi al asatiz an Saïd bnu Jubayr an ibnu Abbas أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما أسرى بي الله مررت برائحة طيبة فقلت لجبريل ما هذه الرائحة فقال رائحة ماشطة آل فرعون وأولادها ñu ne jële nañ ci borom xam-xam yi ñu jële ci Saïd bnu Jubayr jële ci Abdullah ibnu Abbas ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla woowee ngan ci kaw nee na ba mu demee ba ci kaw asamaan si nee na romb na ci benn place nee na parfum ba fay xeeñ neex na neexaay gu ëpp ba yonent bi ne parfum bi xeeñ fii de neex na mu daal di gestu laaj Jibril ne ko waaw parfum bi may xeeñ fii lan la Jibril ne ko moo di jigéen ja doon létt waa kër Firawna ñu ko doon tuddee machitatu ali Firawna ak ay doomam ñoo dëkke fii ñoom la yàlla defal xet gu neex gi mu laaj ko ñooñu lan moo doon seen histoire mu ne ko Machita bis daf doon
létt doomu Firawna ju jigéen. bi mu koy létt nag peñe bi daal di wadd. bi mu waddee nag bi mu koy for mu daal di wax bismillah, maanaam maa ngi for peñe bi ci turu yàlla. doomu Firawna ji ne ko sama bàyyi nga ci jublu wala? mu ne ko déedéet, maa ngi ci jublu sama boroom ak sa boroom bi nga xam ak sa maa ngi ci jublu sama boroom bi nga xamante ni moom sa baay. ah xale bi daal di mer ñëw ci Firawna ne ko Machita kat léegi gëm na yonent yàlla Muusa, gëm na ko itam te ànd na ak moom. mu ne ko aha, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. daal di wax ne nen ko taalal puur bi ba safara si yànj. bi ñu ko taalee puur bi ba safara si yànj mu jël Machita dugal ko ci puur ba, jël lépp lu mu amoon ci ay doom dugal ci. foofu la nu lakk ci puur ba jeex. waaw, ci benn tannuur min nuxaas ci la ko dugal. ah waaye bi ñuy rey ndaw soosu di Machita ali Firawn, bi ñu koy rey fekkoon na boobu Asiya bi nga xamante ni moom moo doon soxna ci Firawn mu ngi sëpp ci balcon bi. bi mu sëppoo ci balcon bi gis na ni ñuy jëlee Machita di ko dugal ci biir fuur bi, ni ñuy jëlee itam doomam yi kenn par kenn. te itam Firawn dafa xam mbugal, mu metti te soxor. dafay jël doom yi njëkk leen a dugal. waaw, mu nekk ñaari mbugal, ñuy lakk sa doom ngay gis. bi doom yépp jeexee ñu jël ko moom dugal ko ci biir fuur bi. waaye Asiya li ko jaaxal bi mu taxawee ci balcon bi sëpp gis ni Firawna di mbugaleen jullit ñi, nee na gis na ay malaaka yu jóge ci ko asamaan moom Asiya ñëw bi ruuxu Machita di génn ci fuur bi, nga xamante ni bi muy dee ba ruux gi di naaw, nee na malaaka yi ñoo ko jël taawu ko def ko ci ay ndabi jamaa yu rafet naaw ak moom jëm kaw asamaan. keroog Asiya nee na mësuta gis mbooloo muy yéeme noonu. Firawna bi mu leen reyee ba noppi yéeg nag ci kaw étage bi ñëw fekk Asiya mu ngi sëpp ci balcon bi muy wax ak moom nag ne ko nag ah sama gaay yi de rey naa leen rey bu metti, waaye ku yëngu rek nii, man de ku yëngu rek ma rey. bi mu koy wax ndeke Asiya moom xol bi fees na dell ak ngëm. Asiya tourné rek ne ko alwaylu laka ya Firawn ma ajraka ala allahi taala. mu ne ko Firawn ne yàlla nga toskare, yaa ñeme sa borom, bakkan yi nga jël tëral leen fii di leen rey, yaa bon. Firawn ne yaa toskare. Firawn ne ko laallaki qad ictaraaki aljunuunu alladi ictara saaxibatik. fa qaalat ma ictaraani aljunuun walakinani amantu billahi rabbi wa rabbik rabbil alamin. Asiya ne ko Firawna ne ko ah Asiya dama yaakaar ne ndofte gi dal sa àndandoo bi di Machita, dama yaakaar ne ndofte gi ko dal jibarkat yi moo la dal. Asiya ne ko wallaay dofuma, man kay maa ngi lay yëgal ni gëm naa yàlla mi nga xamante ni moom te moom la, te moom lépp lay bindeef, borom boobu gëm naa ko te dootuma ci deltu gannaaw. ah Firawna daal di gën a jaaxle ndax xamatul nu muy def. mu daal di dem ndax bëgg na Asiya, bëgg ko rey. mu daal di dem ca goro ba woo ko, te mooy yaay Asiya. mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko sa doom ji nag man moom rek laa bëgg, waaye mu ngi may bëgg a jaaxal. léegi daal weddina ma te gëm na itam yonent yàlla Muusa. léegi nag li ma bëgg mooy nga wax ak moom, su dëgëree bopp nag danaa ko rey. yaay ji daal di ñëw lu ne mu wax ko Asiya. kii ngay topp nangam ak nangam, te nga toog ci sa jëkkër ji, yow yàlla jox na la adduna, jox na la nguur, jox na la lu nekk, nga toog nga bëgg a bàyyi gannaawal yooyu yépp topp koo xamante ni mënul la dara, yorul dërëm, mënul laa jëriñ ci dara. Asiya ne ko man daal gëm gi ma gëm sama borom duma ko wecceeg dara, man gëmuma kenn ngir intérêt, dama réeroon rek, waaye dem naa ba ginneeku, li ma gis daal gis naa ko te gëm naa ko te dootuma deltu gannaaw. ah mu wax ko Firawna daal di mer, jàpp Asiya rey ko na mu reyee woon jibarkat yi, def ko mbugal mu metti moo xamante ni mbugal mu jéggi dayoo la. wax nañ ne
bi mu koy mbugal sax ba mbugal mi metti yonent yàlla Muusa yëg ko dafa ñaan boromam ni ko yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga woyefal mbugal mi Firawna di mbugal Asiya yàlla nga ko woyefal ci moom. foofu nag la ay malaaka ñëw tiim Asiya ne ko irfa'i ra'saki ne ko yëkkatil sa bopp. boobu ñu ngi ko tëral di ko dóor di daggate yaram wi. Asiya daal di yëkkati boppam. bi mu yëkkatee boppam am na baat yu mu ñaan. loolu alquran nettali na ko ndax alquran joxe na exemple ci ñaari jigéen. joxe na exemple ci Asiya joxe na exemple itam ci Maryam mi nga xamante ni moo jur Jésus di yaayu yonent yàlla Isa. mu wax moom alquran ne wa daraba allahu mathalan imra'ata firawna iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. bi mu yëkkatee boppam moom Asiya lii la wax daf ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan yàlla nga ma tabaxal kër ci àjjana te nga musal ma ci firawna ak jëfam yu ñaaw yi te nga musal ma itam ci nit ñu kàccoon ñi nga xamante ni maa ngi dëkk ak ñoom di ànd ak ñoom bis bu nekk. yàlla ne ko malaaka yi ne ko yëkkatil sa bopp. bi mu yëkkatee boppam nag ñu wan ko château ya mu am ci àjjana mu daal di ree. bi mu reetaanee nag Firawna daal di gis Asiya di ree ak mbugal mu metti mi ñu teg ci kawam pour rek bëgg mu dellu si waat Asiya continuer di ree. Firawna ne voilà xool leen ko kii de ndofte gi dal nag waa kër Muusaa yi dal na ko dëgg xoolal mbugal mi ni mu méttee waaye moom mu continuer rek di rey. loolu day wane ne am na loo xam ne soo ko xasee ñam dara dootu la saf lu mbugal métti métti du la saf ndax yàlla ji nga xamante ni moo bóof ci sa xol. loolu daloon nag ku ñuy wax Xubayb moo taxoon mu waxoon boromam ne ko walaytaka taxlu wal xayaatu marira walaytaka tarda wal anaamu gidaabu walayta alladi bayni wa baynaka caamirun wa bayni wa bayna alcaalamina xaraabu ida safa minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. waaye jigéen jooju di Asiya ak ka daan létt njabootam te mu di maachitatu ali firawn ñoom di ay jigéen lañu waaye gëm nañu seen boroom bay nañu itam seen waar ci lislaam ba des ci ak seen bakkan waaye yàlla xarool na leen taranga yu jéggi dayo kii tabaxal na ko ay château yu rëy ci àjjana ba pare yàlla def na ko nettali ko bi yonent bi ñëwee wane ne jigéen la joo xam ne gërëm na ko ba tabaxal na ko foofu ay château. kële itam di Maasita yonent bi nee na ba mu demee ca tukkeem ba romb na barab bu sell boo xamante ni parfum bu neex nga fay xeeñ Jibril ne ko fii Maasita moo fi dëkk ak njabootam. kooku itam day wane ne itam jigéen ñi ak góor ñi ñoo yem ci lislaam bi ku liggéey rek jël sa cër. moo tax moom Asiya mbugal mu metti bi nga xamante ni yàlla teg na ko mu nangu ko natt boobu tax na yàlla jël ci moom exemple jëloon na itam ci exemple ci sayyidatuna Maryam ndax wax na ne wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min alqaanitiin. ni mu jëlee itam exemple ci jigéen ñu baax ñooñu noonu la jëlee exemple ci jigéen ñu bon wan ne itam jigéen dana bon dana nekk ak ko baax ba pare tourné bon. wa daraba allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min cibaadina saalihayn fa xaanataahuma fa lam yugniyaa canhuma min allahi shay'an wa qiila duxula annaara maa addaaxilin. yàlla joxe na exemple ci ñaari jigéen ñoo xamante ni dañu àndoon ak ay yonent yu baax